waaw sama yaay ana. ah yow foo dem waaye yaay kañ nga commencé naax sa bor yi ma waxoon naa xëy dem fayeekul ji la ko. xanaa mi ngay génn boobu fi sa jëkkër. mi ngi ci biir de. mi ngi fan. kaay ma sàcc wax la tey kër mbaay lay ndogoo jiwaat ay yàlla jërëjëf alhamdulilah man sama yaay yoroo dem gi muy dem kontaan gi ma ci kontaan bég gi ma ci bég. ah yow bëgg nga lool. yàlla kay na ko yàlla fay moom mi dugal ci xelam nay dem di ndogu ji kër mbaay. jaral na ko. romb na ma ko jaral yow yaay ndogu yoroo 4 heures de temps lay diire bu ñu paree ngeen nekkat ci ndogukaay bi ku ci nekk di mbii fa mboore jonga maa jor jokkar leen dama attan boobu kaa. waaw ba tey baax na loolu yëpp waxuma ko sa jëkkër nee ko na bambaay. man xalaatuma ko. billaahi mbay sàcc la. ay sama yaay. ah waaw reetaanal. xoolal pour la laay wax nii. mbaay ak jur du ko ba fenn tooli bisaab bi jàmbur yeeg ñebee jàmbur yi lépp muy wat. ay sama yaay. taxawal rek maa ngi ñëw fi mu toll nii dëkk ba rajo yi jàkka ji amatul rajo yu nodde. rajo yi kër muur ya mbaay ko yenu yóbbu. ah maraakii si paa yi mbaay xeebu ko moketi jàkka yi mbaay xeebu ko. amatuñu dara ñun ca kër muur. mbaay kon sàcc la. mbaay sàcc pire la violeur la. laminam wi na taas ba mbaay kon am na lu mu ngembuwaay. mënta ne déggoo ma de xam nga tax lu ko tax a daw ñëw Ndakaaru nii ya daa am ku mu tëdde xale bu ndaw bu am 2 at. daal di mu boo nee daa jaay si bisaab te kat xaar nañ ko ca luuma raw ba mu rëcc leen ñu xaar ko luuma paal mu rëcc leen lii lépp xew na. jërëjëf sama yaay. mbaay nag sàcc pire la. may nga ma arme. déedéet dama la pareegu ma ci mbaay de est-ce que xam nga leen waa Ndakaaru gii noo am problème. ah jàkkay Ndakaaru ak jumaay Ndakaaru am nañu problème xam nga lu tax dallu marocain moom du ko romb. moo gën a seer. waaw kay te gis nga bu waree wax allahu akbar ñeenti rakka ñett yi ca biti la koy sëlmale yenu daal li yóbbu waa Ndakaaru am problème ndax li fi jàkka lépp ak jumaa ci àddina mbaay nar na leen roñ ba waaye fii dañ ko nar a dóore ba mel ne bëtóor gay ma tam dana mel ne bëtóor gay ma tamoon tam mel ci moom. suñu jàkka ji de du ci bokk ndax ca imam Fall laay jëm. waaw ba kon teel koo wax li fi xew comme yoro moom fu mu jëm diri mbaay imam Sakho tuxu na imam Fall la fi des danaa dem ca imam Fall teel koo wax li am. waaye yow yaay guddal fan jërëjëf. nañ bàyyi ba ngoon en tout cas man danaa teel a seeti ji imam Fall comme imam Sakho tuxu na naa seeti imam Fall teel koo wax li fi am. ay li ma xamal te yoro fu mu dem yóbbu ko. waaw may ma simmeeku te gaawal ñëw kii bi maa ngi toog nii di la xaar. ah. doo xaar ko ba mu ñëw wala ma dara ki wax ma. alhamdulilah salaamaaleykum. waaleykum salaam. Jambaal. waaleykum. neen def ak coono. Yoro. kaay. dama ne nga kaay. jàmm la. waaw. tekk ji laa wax dafa yàgg. lan moo nekk tekka bi dafa yàgg lu ñu takka fii. dama ne tekk ji ne jalaal ju banku moo yàgg. xam nga lan la man wax ma lu mu mun a dégg wax ma lu mu mun a dégg ay tekka yàgg na tekk si jalaal yooyu yëpp xaw ma wax ma loo xam ne naa ko dégg. sama 4 junni yi laa lay laaj. lan. sama 4 junni yi fii nga ñëw lépp ma 4 junni jox sa jabar 2 junni ne ko toggali ginaar 2 junni yi ci des dañ ciy jëndal sa xarit ay dessert xam nga lu ma bëgg yor nga fay nañ la sa passion dàqal mu ñëw. lan moo la wóor si ni man dama fayeeku sama passion. xoolal. xam nga lii moo tax bi ma na fi ne xaaral ma wax sama yaay mu lewal ma ni ko damay désolé parce que li gën a bon si nit mooy nga xam nit ki si problème ba nga nekk ba pare ngay forcé. dama ne nga jox ma yor nga ba nga may leb dangaa lem saw loos di yëramtaloo ko nday saanu ba ma lebal sama 4 junni kon boo may fay ndaa war a neex sama yëfa maa ko moom fay ma ko. xam nga lii yëpp Nafi moo ma tooñ. Nafi moo ma tooñ ndax waxoon naa ko lii yëpp. te fekku maa ngi yagu ay dama los xawma dama xawma loolu. non fekku non bul ma indil ay affaire yooyu Lamine du lekka moroom Lamine tey toggulu te loolu togguloo ko. Lamine mënuloo lekka moroomu Lamine te toggulu. waaw dama la koy expliquer Lamine mënul lekka moroomu Lamine te togguloo ko togguloo ko lan la. dama nga may ma jàppale lan la nga dox ma ko ma rek mel ni pitax bu góor bu gis bu jigéen rukutuku xam nga dama lay rukutuku sama 4 junni nekk ci yow. ok fay ma ko. seen xaw ma da nga fay de. man kenn du ma yàq. da nga fay de. kenn du ma yàq moom de ngan ngatee ci yam. waaw fay de fay de. lii kayit la di
fay ay lii kayit la bu doonee kayit daal sama yëfa kenn du ma yab si sama yëfa de da nga ko joxe de yow waaw ah yaa di sayalu woo ñaata la dama ne la 4 junni laa lebaloon tegal fii téyel ñaata la dama ne andil ñaata la loolu 2 junni ngi nii andil wala da ngay wax maa moom lii de da nga ko joxe de lii ñaata la dama ne la lii daal maay borom yaa ko moom waaw 4 junni laa des na wala desul leeru ma xaw ma loo desee ak loo desewul man sama xaalis rek laa soxla woon des na wala desul li ma soxla woon a ngi nii ah li ma soxlaa ngi nii des na wala desul xaw ma lu des ak lu desut lan moo ci jar rukutu voilà kattanu yàlla ak mbaaxam Nafi meuf mi Nafi ooy Nafi siw jikko bay dee lëj le sa yaay kaalis bi ma abaloon delloo naa ko nag waaw baaraam bi na jëm pele bu wax dëmm yooyu delloo naa ko ne baaraam ku ma wax affaire kaalis nag ku ma ko waxaat ma dogal maamam topp ma comme ci sax xool saw dafa am yoo xamante ni nit ki foog nga won ko carrément. c'est vrai gis nga boo dul génn il faut nga génn ñu mën a respecté di doxi des fois sax day du dara sax nga dem sa yoon. c'est vrai waaw mais toog sa kër gi ñu lay yàkkaloo na nga fay xool dafay nga génn lu bañ xam ne lépp dëgg bi nga commencé génn sax dama am ful. waaw ay ñu ngi toog waay yaa ngi ci mbir mi. jamais man fii mbaay mu ne ndax man awma lu ma déedéet nga mbaay la saw toogal bu baax saw toogal nga jege foo jëm Ewa foo jëm toogal ñuy ndogondoo tey dama bëgg ñun xam nga ñu daan ndogondoo ñun ñaar daf ñu daan def rek dem toogal nu waxtaan saw jegel si eggal ci kaw toogal bu baax jege ko jegel Ewa mi weeru koor ba ci lan kii san maay sa nijaay waaye kii war na la si jëkkër la rek Ewa boo gisee ma wala tey bëgg ñu ndogondoo ñun ñett parce que ñun ñaar rek nga ñu daan defal ndog ñuy ndogu saw bi yoon nag dama la cee boole li tax ma boole la ci mooy dama bëgg ñu waxtaan jàmm waaw jàmm saw kii maag yaayam bu yaayam naawoon ma naaw sama jarbaat akkan la mu déggal ma yërëm ma gëm ma wóolu ma du toog ñaari waxtu te woowu ma téléphone ma xam ci li mu nekk man moom mu xam ci li ma nekk ñàkku may jarbaat dama am yu góor am yu jigéen waaye boo gisee bu ma jógee dëkk ba ñëw fii ci Dakar nekk ak moom cër bi la ma jox ma delloo ko moo tax waaye ñàkk ma fu ma ne man ku ma xam-xam ne Dakar maay borom man du ma fanaan du ma fànne fenn du ma ranke waaye moom mii Ewa mii moo ma ko wan ba tax na nag waxtaanoon nañ Ewa ci wàllu jëkkër saw am na lu ñu waxtaanee woon bu yàgg ndax sama waay nga mu doy loolu woon noppi rek yow ndax waxtaanoon nañ man lu la tee say nga am lu ma wax ne la nijaay utal ma nga jël loolu yëpp teg sama loxo ne ma nijaay utal ma koo ma utal foo ma jëmale baax na kii di sama wóllëre ñu yàgg torop moom nag laa tànn te ku ma la tànnal Ewa doo ko sañ a bañ kii mooy doon sa jëkkër yow nga doon jabaram tonton saw mii loolu nga ko wooyee neex na ma lool tonton saw kon dara du asaar ne en asaar ma gis na nag lu ma la def loo di nga ko def kon waroo cee am lenn ndax saw jullit la góor yàlla la nungu naa sonn yërëm na jigéen te loolu rek moom mooy ab sëy yii rek la saw Ewa mii nag laa la tànnal ndax sama waay nga bëccëgal nga ma guddeel nga ma waaye xam nga yow wax nga waaw wax nga ma waaw waxtaan nañu tam waxtaan nañu waaw kono man ak yow ñoo wax moom waxu laajuloo ko ndax moom waxtaan nañ bu yàgg ma ak moom xam nga li tax man la ñëwal nga dogoo fii do hasard moom waxtaan nañu daf leen moom tànnal ma yow sama nijaay koo ma tànnal ma dugg ci moom yow nag laa gis tànn naa la danga koy laaj man tamit ma xam nijaay Ewa confirmation bu leer rek la bëgg waaw waaye man nag lan lay bañ ci tontoo saw mi boo na jantal na am na num ne njool la xale di woon ay jàng te moom ma nga ca kaw ay xam nga ni bañu ma la de bu doon jàngee ñu ne jeex na ëpp nag tontoo saw laa doon wër
amul del lu la naqari si man. non. wóor dara naqariwu ma ci yow. mun naa la yor de. non surtout loolu. laal nga point bu ma neex. ma kontaan. benn problème rek laa am. est-ce que àttan nga ma yow. kan. laa tontu ko question réponse la. barki Rasulullah man salal de laa de. sama bal yi commencé gumalo sax tiire bal yi sama ndigg bi. tonton jógal mburu bi. ay. tonton Sow yaa ngi mbàkku de. yaa ngi mbàkku de. yaa ngi mbàkku nag. sama jarbaat bi duñ jooma de. su ma jàppee su ma mattee damay dagg. man waxuma ko te bi ngay waxee. déglu ko rek laay waxee. dégg ko. ci wàllu com bi. waaw wàllu financement. ndax man ku ne xam na ne ma damaa ñeme waay. danga may takk ma ñëw sa kër gee. def fa lu fa jéeg mës ta def. te Aba bi mu nee wax ndogu sax moom gis nga li mu waxoon ne day ndogoo ne ak li ko tey bu fi ñëwee ba tey yàlla dogal na ni lekk ko toog. lekk ko toog xamatu ko toog samay yàpp yu toog laa koy defaral. pare laalal ko samay ginaar ak samay poulet pané. waaw kenn du man ci réew. poulet pané bi fëriñ la koy defaree laa lay wax nii. poulet pané da ngay def ni ay neem. waaw moo yow bi nga waxee sànq naan ay lii ngay ndogoo sax sama xol dafa jeex. dama déplané wu. xam nga man damay góorgóorloo. waaw. damay góorgóorlu. waaw du ma bañ. waaw lu ma si am. xam nga ma bañ sa wuy ma damay góorgóorlu. wuy ma du si bañ. weeru promotion la. voilà. tey jii la nga waroon def ay 700000 la kenn nangam sànq yooyu yëpp ay deuxième la yooyu jënd la. kii boo def ñaar fukki junni laa lay wax nii bii laay ñu teg ko ci taabal ji mu jël ko. ndax namul loolu. waaye yor bu rafet bii lay bàyyi xel de. c'est ça li ma la wax. day léegi naa la yore surtout nag côté bi nga tiit noonu. billaay financement sama bali sa baal yooyu aywa demal kii nii yow xamuloo ma sama bali commencé la gumuloo sax tiire wallaay billaay tiire loo guma saw waaye yow moom saa bu xale bi demee rek nga am sante wallaay loo gis nice kon nag jeex na pare naa ci de waaw léegi daal jeex na jël ko saw bàyyil sa jooy yi saw bàyyil jooy yi waaw foog nga jooy dama lay bàyyi nga génne say rongoñ coow li mooy nga dem xeex ak ñële xeex bi saw bàyyil jooy yi da ngay bàyyi jooy yi nag de sama l'émotion moo jóg xam naa ni émotion nga am xam nga guerre bi maag yow la bàyyi bañuloo foog nga jël ko bañ dama la masa bañ guerre bi dama cee masa ba ma ñëwee sa kër détecté kër gi daa xam ne foog nga am koo xamante ni nga indi ko fa ñu respecté la ñee respecté wuñu la xale fii ni mu nekk nga xool ko ne ma danga ma ko yow bàyyi bañul bañ sama xarit nga ma bañuloo doomu yéene lépp wuyu ma nag wuyu ma saw bàyyil jooy bala mu fa fekk di la yab waaye da lay yab de mi ngi ñëw de bàyyil jooy bala mu la fay fekk di la yab nag da lay xeeb lool bul fi xeeb lool sa bopp